Giza Aliou Mbaxal giza Aliou Mbaxal. Giza Aliou Mbaxal giza Aliou Mbaxal. Hey, Souloukhou, hey, Alaaji Souloukhou. Chef de quartier biiru Damada naka mu. Hey, Alaaji Souloukhou, yow foo jëm heure bi yow nga lu tax nga zibilé te match bi mu nekk ngoonu. Chef de quartier sama yaram moo tàng. Égypte na génn tay moom lay añee. Demal nga toogu ba match bi jeexu ñu xam fu mu nekk bu ñu umu ak sa yeelu mbote yi mu sew bi. Chef de quartier am naa lu ma la xasee de mais du ma la xas. tey jour de match la nañu juboo doon benn. mais wuyu ma match bi tey loo gis. Sénégal mu dóoru 2-0 Sadio Mané mu dugali première mi-temps mu dugali deuxième mi-temps gi. ah bon Sadio Mané nga gis ne mooy coxotaan kaa yi. waaw victoire Sénégal mu dóoru 2-0. Chef de quartier invité naa la match bi tey ñëwal seetaanee ko sama kër. ah bon yaa kon sa jabar lu mu toogu añu tey. chef de quartier waxuma la yendu de bàyyil ba 4 heures nga soog a ñëw mën nga xaaraan trop yow. waaw garaawul man dina ñëw 4 heures yi yow tegale ataaya bi mburu gerte caafa nga def ci booru bu tànga bi ak mburu bu kocom bi. classement bi wàcc na de Jackson ñëwaat na jëlaat na place am. ayca gars yi Toscane patal li ngom amul ragal de teg leen ataaya bi laqataatu naar yi. Had a player suspended twice in a Cup of Nations. Jackson dem na. Chance for Jackson. That's a good shot. Fired away over the room for any attack. Sadio Mané mën na football. Can he get away? xoolal ràccal bi rek. Finds Jackson. He has a chance for now Papagay Papagay gets a shot in on the right foot. Égypte bi yéen a ngi koy passe validé. El Shanawi has very little problem. deuxième mi-temps bi jot na nag xanaa di ngeen dugal. forcé leen ngeen dugal gars yi. yéen a dominé match bi yëpp. naar yi ay bandi lañ de ay saay-saay lañu. Quickly, the options of a square ball across the face of goal cut out by Lamine Camara dóoral. Egyptian defense. Now another Sadio Kamara. Sadio Mané coxotaan na kaa yi. Sadio coxotaan na kaa yi dóor nit. ñaanco cel bii. Chef de quartier waxoon na ko de neewoon na Sadio Mané dina dugal. If another player will have botched that ball all over the bar, but you know a quick control, the ball knocked off him, ball dropped in front of him perfectly well, and then he struck that ball. We call that grass cutter in Nigeria, and it bulged the net. Zizou on the edge of the area. Zizou again. Shot hey from marqué leen doo leen marqué naar yi ay saay-saay lañ de bu ñu amee benn série ngeen jëm de. In these closing stages, it's all over. waaw kay temps bi jeex na arbitre tas na match bi on est en finale nañu xaar Maroc wala Nigéria ku ñëw ñu coxotaan kaawam.